أنت ذيالي من كلالي وبالآلالي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وأمته أجمعين. mbokki daara ji di Al Iradatou wal Xidma ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey jiital ci ziyaara bi Cheikh Muhammadul Muntaqa di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te dëgëral ko bu li mu sembala liggéeyal borom Tuubaa yépp mu matali ko ak sagoom te nu ànd ko ak moom. noonu lañuy ziyaara bu baax a baax itam suñ jëwriñ ji di Sëriñ Saalix Jon xam ne sëriñ bee ñu noonu mat na imaam mat na jëwriñ di nangu bu baax a baax di topp ci ginnaawam waaye di ñaan borom bi itam dëgëral ko ba yaakaar ji sëriñ bi am ci moom mu matali ko te nu ànd ko ak moom. waaye noonu lañuy ziyaara itam képp ku sa turne ci daara ji bal képp ku di jullit ñu ngi lay ziyaar te di la wax nuyoo boobu nga xam ne moom la lislaam jox jullit ñi te muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. kon ñu del si ci suñu émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen te ñu soppi tur wi mu jëm léegi ci tasawuf nag mooy xam-xam bi nga xam ne mooy yéwénal biirub nit ki, ndax xam-xam yi ginnaaw buñ ko xaajee ci ñaari xaaj wala boog ñu mën koo xaaj ci ñetti xaaj. xam-xam boo xamante ni xam-xam bu aqida la ñu tudde ko tawxiid te Sëñ Saaliw di ci ànd ak ñun, ak xam-xam boo xam ne xam-xamu fiqh la mooy boo xam ne mooy defar jaamu yàllay cër yi nga xam ne moo ñuy wax nu ñuy jullee bu mànkeek bu mate yooyu yëpp moo ñu koy xamal. beneen xam-xam ba ca topp di xam-xamu tasawuf di al ihsaan te mooy lépp looy def yàlla tax, jëf te yàlla tax nag mooy tax a feyu, mooy tax bu ëllëgee jëf ja jural la njëriñ. ndax dafa amoon ca mag ña ku ñu laajoon ne ko waaw lan mooy al ixlaas, mu ne al ixlaas de mooy ixraajul xalqi an muamalatil xaq. soo bëggee xool xam ndax yow li ngay jëf yàlla taxam deet mu ne xoolal jëf joo xam ne génne nga ca mbindeef yi bu ñu set wicc, jooja jëf day boobaa yàlla da koy fare woo. ndax borom bi subhaanahu wa taala moo waxoon ci xadis ne man de maay ki doylu wolees ñu may bokkaale. képp ku jëf-jëf joo xam ne dang ma ko boole keneen ma bàyyi ko kooka ak kan ko jëfal. kon xam-xam ba ca topp nag moo di xam-xamu tasawuf te kon mooy jëf te yàlla tax boobu mooy jëf te yàlla tax. jëf te yàlla tax nag kan moonu ko jàngal mooy Seyduna Jibril moo ñëwoon ci alayhi salaatu wassalaam dal di koy laaj lan mooy imaan, laaj ko lan mooy lislaam, laaj ko lan mooy lixsaan. waaye ba mu tolloo ci lixsaan dane ko al ixsaanu day jëf te yàlla tax moo di maanaam mooy rafetal rek. mu ne loolu moo di an taabudallaha ka annaka taraax, mooy nga jaamu yàlla ba jàpp ne yaa ngi koy gis. wa in lam takun taraaxa fa huwa yaraak taraaxu fa huwa yaraak, soo ko gisu dit moom mu ngi lay gis. ngay muraqabatu yàlla di fuglanteeg yàlla di ko muraqaba, ndax doomu aadama benn kanaal képp moo ko te
muy ragal yàlla. waaye bépp jëng boo ko jëng bu dul jëngub ragal yàlla mën naa defe pexe ba gën caag waaye nit ki bu xesee ragal yàlla du luubal du dugg ci lu mu warta dugg ndax siddatul muraqaba goo xam ne dina ko am digganteem ak boroomam dana tax ba lu baree bari du ko def dina ko jomb waaw ndax dana jomb sun boroom di ko gis muy def lu defu wut kon nit ki ragal yàlla képp mooy li nga xam ne moo ko mën a sàmm moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne kon de xam-xam yi ñaar la xam-xam boo xamante ni li ko tax a jóg mooy jëfi cër yi ak xam-xam boo xam ne li ko tax a jóg mooy jëfi xol yi te mooy jëfi biir yi al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin siran kutim mu ne nag xam-xamub zahir ba mooy yéwénal jëfi cër yi xam-xamub baatin ba mooy yéwénal axwaal yi te mooy jëfi xol yi kon baatub tasawuf nag ñii nee nañu baat bi mu ngi jóge ci baatub as-suffa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon saxaaba yoo xam ne ñoom lañ daan tudde ahlu suffa ñu daan weet ca jàkkaam ja di fa jaamu yàlla di nekk ca koñub jàkka ja ñu ne ñoom dañoo nekkoon ca koñub jàkka ja waaye seen xol yi ñu nga woon ca sufuful awail ya loolu ku ñuy tuddee alxaakim indi na ko ci almustadrak am ñu ne baat bi mu ngi bàyyeekoo ci saf ndax ñoom dañuy teewal seen xol yi ca kanamu seen boroom ak jëkkante gu ñuy jëkkante jëf yu baax yi ndax xam nga ne mbokk yi boroom bi subhaanahu wa taala bi muy wax ci wut warsag dafa wax ci alquran ne famsu bu ngeen dee wuuti warsag dox leen yonent bi wax ci xadis ne na ngeen rafetal ni ngeen di wuute li ngeen di sàkku ndax kat xalima ga woow na waju fati soxof yëkkati nañu xalima ga gañ doon binde moom yëkkati nañ ko mooy li nga fi war a def booba ngay faatu yàlla noppi na ci kayit yi itam mu ne loolu moo tax ñoom nag ñu bokk ca way jëkkante ya beneen ba bi suñ boroom di wax ci julli mu ne fasaaw dox leen dox bu bar maanaam gaawtu leen waaye bi muy wax nag jëm ci moom dane fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla kon yàlla moom ku fa jëm nangoo jëkkante waaye jëkkante ma nag du doon jëkkante bu aay waaye jëkkante la ci defar sa bopp ndax yàlla du ab masaafa du distance bu ñuy daw ngir jëm ci moom da ngay egg ci yàlla ñu ne distance déedéet du distance bu ñuy daw jëm ci moom doo tax say dal di dem waaye mooy sa jikkoy xol yi nga defar ko ba mu deppook jikkoy yàlla yi nga xam ne dagan na ci jaam mu meloo ko boo ko defee rek ak nga ci yàlla moom saa boo demee bu sifaatu rahmaan yi nga xamante ni suñ boroom tàgg na ko na mel jikko yooyu yëpp fexe nga ba incarné ko ci sa bopp sifaatu cheytaan yi fexe nga ba mu jóge ci yow sifaatul bahima yi fexe nga ba modéré ko ba lang ca soxla rek ngay jël nga xam ne boo tiimati woon bool bi tey di añ sa yéene du nekk añ ngir bëgg a rëgg waaye sa yéene day nekk ngir xeewlu ngir jëm ji mën fee nekk ba nga mën a def ndigalu yàlla yi bu boobaa aada ja day mujj soppeeku nekk ibaada kon loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax suñu boroom it moo wax ci alquran ne summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat téere bii di alquran kat ñoo ko donloo ay gaay ci yéen am na ñoo xamante ni nag la alquran digle jëfunu ko kon ñooñu dañoo tooñ seen bopp bu ëllëgee yawmal qiyaam duñu am aw lay am ñoo xamante ni nii dañoo yem ca farata ya fi mu toll ni booy xool société bi am na ci ñoo xam ne daanaka ci farata yi la ñuy yem am ñoo xam ne nag dañoo tobbi seeni farata ba jal ca sunna ya te yonent ba moo waxoon ci xadisul qudsi ne suñu boroom nee na ab jaam du ma jégeloo lu du def li ma ko digal ginnaaw bu ca noppee di naafila
mu ne du deñ nag di naafila lu du day dem ba ma sopp ko su ma ko soppee damay mujj nekk loxoom nekk tànkam nekk lamiñam nekk léppam su ma ñaanee ma jox ko dal di tey teg ne amaana ngeen rom koo xamante ne nii day pënd na poussière waaye bu ñaanoon yàlla bu giññoon day yàlla dana mot li ngi ñëb noole bu ñaanoon yàlla def la mu koy kii la muy ñaan suñ ña ca topp mooy asaabiq bil xayraat mooy kon ñoo nga xamante ni ñooy ñi ma waxoon léegi mooy ahlu nawafil yooyee mooy ñi jëkkante aw yiw kon loolu lañu tudde asaf ñii ne déedéet baat bi mu ngi bàyyikoo ci asuuf gi nga xam ne mooy firi leen ndax dañoo gis sofiyanke yu jëkk yi daan sol coton ñii ne dañ ko daan sol ngir woyofal seen bopp ak toroxlu ndax suñu borom moo wax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne man tawaada lillahi rafaahu llah kon ab jaam lu mu gën a àgg ci yàlla di gën a suufe ndax yàlla loo ko gën a xam rek di gën a ragal loo ko gën a xam di gën a ragal ndax tawfiix yi ci sa bopp tawfiix yi nga xam ci sa bopp dana tax nga ragale ko sa morom ndax li nga xamul ca moom dana tax nga ragale ko sa morom ndax li nga xamul ca moom waaye am na ñu dañuy jàpp ne rek ah mbir mi fii rek la déedéet tawfiix yi nga am ci sa borom war naa tax nga ragale ko sa morom ma nga xamul ci mbiram dara ñeneen ñi ne déedéet baat bi mu ngi bàyyeekoo ci suufiya bi nga xam ne baatu grec la mooy firi wàllu sagesse waaye wax jooju dëgërut ndax baat bi buñ ko firee noonu du maanaam kalima bi du dellu ci lugal arabiya ñi ne déedéet kon mu ngi bàyyeekoo ci as safu gi nga xam ne mooy firi ak cellaange ñu ne baat boobu di sax moo ci gën a yel ndax moom li ko tax a jóg rek mooy sellal xol jële ko ci ay mboolem gëk yi nga xam ne da koy taqal ba du am digganteem ak lawhul mahfuz dootul am connexion mu dal di ne loolu tax Sëriñ Tuubaa wax ne su mastiqaaqu kalmatu tasawufi muxtalifun fiihi bi aqwalin tafi baatu tasawuf bii kat wuute nañ ci fu mu bàyyeekoo ñii ne nañ ci sufatul la bàyyeekoo ñii ne ci safun la bàyyeekoo ñii ne ci suuf la bàyyeekoo ñii ne ci safun la bàyyeekoo mu ne waaye nag kenn ku ci nekk wax jamu wax rafetlu nañ ko mu ne waxam ji ci waxam mu ne wax seen wax ya ci baatub tasawuf day jéggi na lu tolloog junniy wax kon nag nekk fii di wax naan baat bi fii la jógee fee la jóge mu ne loolu amalul njëriñ li am njëriñ mooy fexe doon mbir ma dañoo laajoon Abu Yasid al Bustami ne am ku ñëw di ko laaj al ismullahi al azam mu ne ko al muhim laysa an tasal al ism al azam al muhim an takuna al ism al azam laysa al muhim an taalama al ism al azam innama al muhimu an takuna al ism al azam mu ne ko yitte du ci jaageen nga ngay laaj turwa nga xam turwa waaye yitte dëgg mu ngi nga doon turwa waaw kon loolu waxee nu Sufyaan la kon ñu wàcce suñu kàddu foofu di jéglu bu baax a baax in uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi munib wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim